أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab ma fàttali leen canal bi dañ fi faral di fi joxe ay leçon lu jëm si nahwu ak i'rab incha allahu rabbi bu fekkente ne yow loolu yitteel na la kon canal bi sa canal la ñu ngi leen ñaan nga dooleel canal bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager vidéo ak say xarit ñoo xamante ne lii yitteel na leen mooy nahwu wala lughatul arabiyya incha allah rabbi bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi nga mun see jot tey nag ñu ngi leen indi suñu i'rab jammu annas salim tey suñu leçon tey jammu annas salim lañ leen indil mooy i'rab jammu annas salim te bu ngeen xoolee suñu leçon yi passé ñu ngi nekkoon si jammu muzakkar salim jammu muzakkar salim si lañ nekkoon suñu leçon yi passé bu ngeen xoolee leçon yi passé moom lañ doon jàngale indi nañ i'rab bi bu mu nekkee rafa wala bu mu nekkee nasba wala bu mu nekkee jaar majruur loolu jàngale nañ ko suñu leçon yi passé kon tey ñu fas yéene indi jammu annas salim jammu annas salim nag mooy mbooloo loo xamante ne mbooloo jigéen mbooloo jammu zakari salim moom mooy mbooloo góor mais jammu annas salim mooy mbooloo jigéen mbooloo loo xamante ne dafa jigéene lu jigéen mun naa nekk loo xamante ne lu am xel la lu mel ni nit lu mel ni ay jigéen yu bari mbooloo jigéen loolu jammu annas salim la wala loo xamante ne amul xel lu mel ni garab booy xool si lugatul arabiya benn garab la ñuy wax as-sajaratu benn garab la ñuy wax as-sajaratu léegi boo bëggee wax ay garab yu bari danga naan as-sajarat mooy garab yu bari gis nga am na alif ak taa kon loolu jammu annas salim la dugg na si jammu annas salim wala lu mel ni mala lu mel ni dajaajatu boo xoolee ganaar bu jigéen la ñuy wax dajaajatu mooy benn bi léegi boo bëggee wax ay ganaar yu bari yu jigéen danga naan dajaajaatun kon loolu tamit mala la kon luñ si mën a jàppe mooy jammu annas salim mun na nekk loo xamante ne lu am xel la lu mel ni nit ay jigéen yu bari mun na nekk tamit loo xamante ne lu amul xel la lu mel ni mala lu mel ni ay ganaar wala ay nag wala lu mel ni loo xamante ne lu amul ruux lu mel ni garab wala ay xeer loolu lépp boo ko defee jàmm boo ko defee pluriel loolu la ñuy wax jammu annas salim kon tey nag loolu lañ leen indil mooy i'rab jammu annas salim léegi mu joxe si quelques exemples léegi bu ngeen xoolee exemple bi fii nii bu nekkee rafa jammu annas salim bu nekkee rafa noonu lañ ko i'rabee moom moo nekk côté bi deuxième côté bi mooy jammu annas salim bu nekkee maf'ulun bihi nan lañ koy nasba nan lañ koy i'rabee fii nii ñetteelu exemple bi mooy jammu annas salim bu nekkee jaar majrurun mooy xarfu jarin bu su duggee nan lañ koy i'rabee kon dinañ jàngale jammu annas salim bu nekkee fa'il jammu annas salim bu nekkee maf'ulun ak i'rabu jammu annas salim bu nekkee jaar majrurun loolu mooy ñett yi côté bi bu nekkee fa'il la fii bu nekkee maf'ulun la fii bu su nekkee jaar majrur kon ñu njëkkee jammu annas salim i'rabu jammu annas salim bu nekkee rafa léegi ñu indi si ñeenti misaal moo nekk yi misaal bu njëkk bi mu ne baadatil dajaajatu boo koy firi ci wolof mooy baada mooy nen a dajaajaatu ganaar yi nen nañ gis nga benn ganaar la ñuy wax dajaajatu mais bu fekkee ay ganaar yu bari danga ci yokk alif ak taa nga ne dajaajaatu gis nga kon baadati dajaajaatu mooy ganaar yi nen nañ gis nga boo koy i'rab normalement baada mooy fi'lul maadi mabni alal fathi kon taa bii ni taawu taanis lañ koy wax taawu taanis parce que lu tax taawu taanis bi ñëw fii parce que fa'il bi muannas la loolu jàng nañ ko ci ginnaaw
jàng nañ si ginnaaw bu fekkente ne fa'il bi muannas la fa'il bi dafa jigéene foofu fi'lu bi day am ta'u tanis soit mu nekk fi'lul mudaari wala fi'lul maadi jàng nañ ko si ginnaaw bu fekkee fi'lul mudaari commencement bi day am taa bu fekkee fi'lul maadi mujjantal bi la war a am sukun bu fekkente ne amul sukun mu kasra comme bii nii mu kasra mu ne baadati dajjaajatu mais fil asli sukun la parce que munoo wax baadat ba pare ne ad dajjaajatu kon ñaari sukun yi dañuy tase fii te loolu dañ koy tere te loolu tamit day diis sax munoo kaa wax waaw ñaari sukun yu teglantoo yooyu loolu dañ koy tere kon moo tax sukun bu waroon nekk ci taa bi mooy baadat sukun bu waroon nekk ci taa bi nga def ko kasra mooy nga kasra taa bi nga ne baadatit dajjaajatu comme si alquran yàlla fu mu waxee qaalat imraatul aziz gis nga qaalat imraatu normalement qaalat la waroon wax qaalat al imraatu mais munoo wax qaalat al imraatu loolu day ñaari sukun yi dañuy tase te ñaari sukun yi buñ tasee dañuy jël sukun boo xamante ne bu nekkoon ci ta'u tanis bi ñu def ko kasara mu nekk qaalati imraatu nga mun a jàll comme fii tamit noonu la baadat ad-dajjaajatu munoo kaa wax ñaari sukun yi dañuy tase mooy sukun bu nekk ci taa bi ak sukun bu nekk ci laam bi mooy baadat ad-dajjaajatu loolu day diis kon ñu préféré jël sukun bu nekk ci taa bi ñu def ko kasara nga ne baadati gis nga baadatil dajjaajatu nga mun a wax baadatil dajjaajatu léegi boo ko iraab baada fiilul maadi mabni alal fati ngay wax fiilul maadi mabni alal fati jàng nañ ko ci ginnaaw léegi wa taa taa'u taanis ngay wax wa taa taa'u taanis léegi wa hurrikat bil kasri liltiqaa'i saakinayn lu tax ñu kasra ko parce que ñaari sukun ñoo fi tase moo tax nga ne wa hurrikat bil kasra dañ kaa kasra lu tax liltiqaa'i saakinayn parce que ñaari sukun ñoom ñoo fi tase moo tax ñu kasra taa bi léegi ad dajjaajatu moom mooy nekk faa'il marfuun dajjaajatu moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi gis nga dajjaajatu damm bi mu ngi fii ci taa bi kon faa'il marfuun ngay wax wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi lii mooy iraab baadati dajjaajatu ma bamtuwaat ko baada fi'lul maadi mabni alal fathi ngay wax wa taa taa'u taanis wa hurrikatu bil kasri liltiqaa'i saakinayni léegi ad dajjaajatu moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zahiratun fi aaxirihi iraab bi nag dañ koy bind bu ngeen ko bëggee ma xool iraab dañ koy bind di ko jàng lii mooy misaal bu njëkk bi ñaareelu misaal bi tamit benn la xadaratil faatimatu gis nga boo koy firi si wolof mooy xadaratil faatimatu mooy ñu tudd Fatima ay Fatima yu bari ñëw nañ gis nga Fatima bu fekkee kenn ku tudd Fatima la da nga naan Fatimatu mais bu fekkente ne ay ñu dañoo bari te ñoom ñëpp ñu tudd Fatima da nga naan Fatimatu ngay wax gis nga mu nekk jàmmu annas salim kenn bu fekkee kenn la moo tudd Fatima da nga naan Fatimatu léegi bu fekkente ne nag dañoo bari ñoom ñëpp ñu tudd Fatima da nga naan Fatimatu moo tax mu ne xadaratil Fatimatu ñu tudd Fatima ñëw nañ waaw Fatima yi daal ñëw nañ léegi iraab bi benn la xadara fiilul maadi nga mabni alal fati ngay wax xadara fiilul maadi mabni alal fati ngay wax xadara fiilul maadi mabni alal fati léegi wa taa taa'u taanis ngay wax wa taa taa'u taanis wa hurrikatu bil kasri liltiqaa'i saakinayni xadara fiilul maadi mabni alal fati xadara fi'lul maadi mabni alal fathi léegi wa taa taa'u taanis ngay wax wa taa taa'u taanis wa hurrikatu bil kasra liltiqaa'i saakinayni wa hurrikatu bil kasra
لالتقاء الساكنين لي موي إعراب حضرتي léegi alfaatimaatu moom mooy nekk faa'il marfuun alfaatimaatu faa'il marfuun ngay wax wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi alfaatimaatu faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi kon lii mooy i'raab xadaratil faatimaatu ma baamtuwaat ko pour nga gën kaa comprendre xadara fi'lul maadi mabni alal fatih ngay wax xadara fi'lul maadi mabni alal fatih wa taa taa'u taanis ngay wax wa taa taa'u taanis wa hurrikat bil kasr لالتقاء الساكنين وحركت بالكسرة لالتقاء الساكنين léegi alfaatimaatu moom mooy nekk faa'il marfuun alfaatimaatu faa'il marfuun ngay wax wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi li mooy i'raab xadaratil faatimaatu bi tamit noonu la mu ne akalatil baqaraatu gis nga boo xoolee ñaari misaal yu njëkk yi boo xoolee ad-dajjaajaat gis nga ay ganaar la mooy ay ganaar yu bari kon jammu annas saalim dina nekk loo xamante ne am la gis nga ñaareel bi alfaatimaatu kon jammu annas saalim tamit dina nekk loo xamante ne mooy lu am xel lu ay nit dina nekk nit mbooloo jigéen fii mu ne akalatil baqaraatu akalatil baqaraatu akalatil baqaraatu boo koy firi ci wolof mooy nag yi lekk nañ nag yi lekk nañ nag yu bari moom lañuy wax baqaraat kon danga naan nag yi lekk nañ nag yi lekk nañ moom mooy ba aqalatil baqaraat mooy nag yi lekk nañ léegi iraab bi tamit benn la akala danga naan fi'lul maadi mabni alal fati akala fi'lul maadi mabni alal fati comme iraab yi weesu baada hadarati moom tamit noonu la akala fi'lul maadi mabni alal fati boo pare nga ne wa taa taa'u taanis wa taa taa'u taanis ngay wax wa taa taa'u taanis wa hurrikatu bil kasra liltiqaa'i saakinayn wa hurrikatu bil kasra liltiqaa'i saakinayn léegi mu des albaqaraatu léegi albaqaraatu nga ne moom mooy nekk faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi albaqaraatu faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi ma baamtuwaat ko akalatil baqaraatu i'raab akala fi'lul maadi mabni alal fathi akala fi'lul maadi mabni alal fathi wa taa taa'u taanis wa taa taa'u taanis wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i saakinayn albaqaraatu faa'il marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi lii mooy i'raab akalatil baqaraatu bi tamit noonu la mu ne namatil sajaraatu namatil sajaraatu boo koy firi ci wolof mooy garab yi yokku nañ garab yi màgg nañ mooy garab yi màgg nañ garab yu bari lañuy wax sajaraat benn garab lañuy wax sajaratu mooy mufrad bi bu fekkee garab yu bari la danga ci yokk alif ak taa nga ne as sajaraat mooy ay garab yu bari moo tax mu ne namati sajaraat mooy garab yi màgg nañ iraab bi tamit benn la boo ko iraab danga naan nama fi'lul maadi mabni alal fathi ngay wax nama fi'lul maadi mabni alal fathi wa taa taa'u taanis ngay wax wa taa taa'u taanis wa hurrikatu bil kasra liltiqaa'i saakinayni
namatil sajaraatu at nama fi'lul maadi mabni alal fati ma baamtuwaat ko pour moo gën a leer mais boo xoolee boo bindee benn iraab bi rek yëpp benn la daanaka bu dalee fii baadati dajaajaatu hadaratil faatimaatu akalatil baqaraatu namatil sajaraatu fii yëpp iraab bi benn la boo bindee benn iraab bi rek ñoom ñëpp a yem léegi nama fi'lul maadi mabni alal fati ngay wax nama fi'lul maadi mabni alal fati wa taa'u taanis wa hurrikat bil kasri liltiqaa'i saakinayni léegi as-sajaraat moom mooy nekk faa'il marfuu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi as-sajaraatu faa'il marfuu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi kon lii mooy i'raab namati sajaraat moo toppaat si nama fi'lul maadi mabni ala al-fathi wa taa'u taanis wa hurrikat bil kasra liltiqaa'i as-saakinayni as-sajaraatu faa'il marfuu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi kon lii mooy jam'u muannas saalim jam'u muannas saalim lii mooy jam'u muannas saalim moom daal mooy mujjantal ba dañ fay yokk alif ak taa alif ak juburtaa lañ si yokk mu nekk jam'u muannas saalim gis nga fi dajaajaatun gis nga mujjantal ba alif ak taa faatimaatun gis nga mujjantal ba alif ak taa gis nga baqaraatun mujjantal ba alif ak taa sajaraatun mujjantal ba alif ak taa kon mufrad bi dajaajatu mooy benn bi boo si yokkee alif ak taa nga ne dajaajaatun mu nekk pluriel faatimatu mooy benn faatima boo si yokkee alif ak taa nga ne faatimaatun mu nekk pluriel albaqaratu mooy benn nag boo si yokkee alif ak taa nga ne albaqaraatu mu nekk pluriel moom tamit mu nekk jam'u muannas saalim as-sajaratu mooy benn garab boo si yokkee ak alif ak taa nga ne as-sajaraatu mu nekk jam'u muannas saalim kon jam'u muannas saalim turfa'u bi dammatin zaahiratun kon moom day rafa ak dammatun zaahiratun fi aaxirihi moom danga naan faa'il marfu'un wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi kon tey xam naa lii lañ leen di présenté mooy jam'u muannas saalim bu nekkee faa'il nan lañ koy i'raabeel moom lañ leen di présenté moom lañ leen doon indil tey bu ko defee suñu beneen leçon bi bu ñëwaatee ñu jël fii nii su nekkee maf'ulun bihi ak fu mu nekkee jaar majruurun kon ñun yàkkamti wuñu ndànk-ndànk la ñuy def rek pour ngeen gën kaa comprendre bu baax a baax waaw ndànk-ndànk la ñuy def pour ngeen gën kaa comprendre mën kaa jàng wala bind ko jàng ko am comprendre daal moo gën ñuy jëlandoo lépp joxe ko te fekk du ngeen ko gaaw comprendre wala fekk day jafe si yéen comprendre bi day jafe si yéen kon tey lii lañ leen di indiloon si wàllu i'raab mooy jam'u muannas saalim bu nekkee faa'il nan lañ koy i'raabee incha allah rabbi bu ñëwaatee ñu ñëwaat si bu nekkee maf'ulun nan lañ koy i'raabee ak bu nekkee jaar majruurun nan lañ koy i'raabee incha allah rabbi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu